Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dafa dëkkandoog koo xam ni ci catholique la. catholique bi nag mu ngi ameel Omar bor. Seydina Omar génn këram di julli ji. diggante Omar ibn al-Khattab ak julli lu ca dox lu rëy la. ba tee ko dem jàkk di julli lu rëy la. Seydina Omar génn këram xool tappaat booba ay rag waaye léegi miir lañu xam nga miir bi nga xam ni mooy miiru catholique bi mu dëkkal njabootam rëdd nañ ko ak yàq nañ ko waaw njabootu Omar yàq nañ ko. Seydina Omar geesu gis ko ñemetu la dem jàkka ja tey mbooloo maa ngi koy xaar pour mu war a julli. Seydina Omar taxaw waa ji ci biir kër gi di catholique nekk ci këram bëgg a génn seen Omar taxaw mu ne Omar daf koy fayu te amul lu mu ko fayee daf ko bëgg a toroxal kon du génn. mu toog moom waa ji ba si yàgg mu ne daal lii may génn yitte la boo xam ne mënu ma ko bàyyi. mu génn daal di ne Omar xanaa bor ba moo tax nga taxaw. Omar ni ko déedéet mu ne ko dama defoon ni bor baa tax ma bëggoon la ñaan na mu ñëw ma fii ki fan. mu ne ko lu la tax a taxaw mu ne ko lii sama waa kër def ci sa kër moo tax mënatuma séqi benn tànk. waa ji ni ko lii mu ne ko lii mu ne ashhadu an la ilaha illallah. xoolal kuy liggéeyal diine. ñun nag moo tax bu ma nee toujours bu ma nee diine amul fere jikko moo fi amul. jikko moo fi amul. waaw jikko moom ca dëgg-dëgg te jikko bi nga xam ni mooy fondé lépp luñ ci jikko mooy kersa. kersa amatul ci réew mi du ci kanam du ci dara. waajur yi seen diggante ak seen njaboot kersa amatu fi. njaboot gi rusatuñu waajur yi rusatuñu njaboot lu leen neex lañ koy defee ci seen biir njaboot. léegi dañuy dund bàyyi ma. yàlla nee na sax ñu ngi tooñ bàyyi ma ndax bàyyi ma bu amoon xel du jëfe ni ñuy jëfe. ulaika kal an'ami bal hum adall. waaw nga gis ni kon sunu dëkk ñun sàmmuñ ko. xoolal kii rek maa ngi ko yereel bu doon yow danga naan ko sama borom a tax a taxaw wala du la tax a taxaw sax ñëpp dañuy daal di dem. nga gis ni ñun ñi fi toog tey wuyoo réew mi kenn ku nekk amee nga xàq réew mi. ñun ñi fi toog kenn ku nekk amee nga xàq réew mi boo ko war a jox ndax ci nga dunde ci doole réew mi nga dunde ci barkeb réew mi nga màggee kon loo war a delloo réew mi. bi ngay juddu indaale woo sa saw indaale woo sa xar indaale woo sa dugub indaale woo nit ñu la rendil wala tudd da nga ko fekk ci réew mi ràndal la loolu jox la ko defaral la ko pare kon yow looy delloo réew mi. loolu yëpp lislaam a ngi koy leeral. kon lan lañu war a delloo réew mi boo déggee Seydina Muhammad ni xubbul watani minal waaw bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla mais lan mooy bëgg réew. ndax mooy wax ju bari waxul taxul ñu lu tax nit kuy wax lu mu dul def nu ngeen koy tuddee fenkat moo yàllaa ngi wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm li ma taquluuna maa la tafaaluuna lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def moo tax jullit déet waxuma la loolu sax man damay wax ni bu ngeen bëggee gis fenkat rek xool leen jullit buy tiim alquran di jàng. fenkat xool leen jàngkatu alquran. xool leen jàngkatu alquran mu tiim alquran di jàng ba pare ub kaami bi nga xool ndax dana pratiquer li muy def wala déet bu ko pratiquer lu mu doon. li ma taquluna ku wax loolu yàlla ko wax yaa ayyuha alladina yéen ñi gëm lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def te ba kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafalun bakkaar rawul ca yàlla ngeen di wax lu ngeen dul def. Ceerno Hamdu Rabbi Njaay du ñàkk ñu ko xam ci mbooloo mi boroom xam-xam la da daan jàngale bu jógee suba teel mooy servir xale yi muy jàngal yépp mooy servir xale yépp moom miy jàngale mooy servir ñi muy jàngal ndekki ñoom kenn par kenn dafay ñëw Tiwaawan ci Sëriñ Abdou boobu Sëriñ Abdou ngi dund bu ñëwee ci Tiwaawan du yëkkati kàddu ma jaaxle ci moom nag lool ndax maag ay doomam bari nañu ma ci jàngandool
ma ne ko man daal papa jaaxle naa yow ni ngay jàngalee xëy di jàngale suba ba tisbaar julli moo lay tàqale jàng wala dem sa kër guddi lu tax doo wax mu ne ma moo doom alquran li ma sant mënu ma ko matal bu ma waxee dolli ci fu ma jëm dégg ngeen wax bi alquran li ma sant te mënu ma koo matal bu ma waxee yokk ca fu ma jëm est-ce que déglu ngeen wax bi bu baax a baax Ceerno Hamdu Rabbi Njaay faatu na ndeysaan góor bu baax yéeme na waaye ñun ñuy xëy téye man ngi xëy téye sànq ba léegi maa ngi téye rajo bi ndax lii may wax maa ngi ci walla déet moo tax wax dëgg ak dëggu wuute wax dëgg ak dëggu wuute wax dëgg yomb na lii ñuy wax xam ngeen dëgg la waaye ndax man dëggu naa loolu mooy problème bi bu ngeen ma séenoon may ñëw da ngeen di wax ni Sëriñ Mbaye nga ne di ñëw waaye bu ngeen xamee woon lu ma romb mu dem bu ngeen ma séenee may ñëw wuy leen ma rek ndax deeti ngeen wax Sëriñ Mbaye nga ni di ñëw sàcc baa nga ne di ñëw bu ngeen ma xamee woon lu ma dégg nettali ko bu ngeen ma séenatee may ñëw dootu leen wax mukk Sëriñ Mbaye nga di ñëw fenkat baa nga ne di ñëw mais nit jikko waaye juddu kañe ñu ko gën a rafetle kañe baay kañe dijaay kañe umpaañ kañe léppam kañe bu génn jeneen a ngoog waaye seet leen ndax ñun suñu juddu foofu la dañuy wax rax bu rëy ci kañe la fekk baax léppam kañe la te ñun koo ci dugg mu ngi ci tukuroor mu ngi ci séeréer mu ngi ci jool bokk ji dafa jaxas deret gi jaxasoo na ba pare yax bu rëy amatul yax bu rëy nga fekk ci kañe baax fu mu génn rek doota wax kañe ngoog jeneen a ngoog te jikko jubal rek ko yàq ñun nag koo ci gis ni ko si am na sànq wax bu rëy bu ñu wax mais xam nga Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz am na ku wax ni ndax Alaaji Maalik nangam ak nangam mais Cheikh Hadj Abdoul Aziz kenn du ko ñaanloo ci barkeem barke baayam nga koy ñaanloo ñaanal ma ci sa barke baay man boo ma lay ñaanloo ñaanal ma ci sa barke maam kon liggéeyu Alaaji Maalik gi fii dox benn liggéey doxagul kuñ ñi ci mbàkke nga yëkkati sa bopp it sa barke maam lañ lay ñaanloo waaye duñ la ñaanloo ci sa barke baay duñ la ñaanloo ci sa barke foofale rek ñun nag Sénégal bu ko defee ñun kenn ku ci nekk amal nga sa mbokk sa réew xaq Sëriñ Mbay day ku bëgg Tiwaawan la te Sëriñ Mbay amul benn morso pàkk bu mu defar ca biir Tiwaawan ndax Sëriñ Mbay bëgg na Tiwaawan Sëriñ Mbay bu dee Tiwaawan la bëgg ñu yóbbu ko fa ndax bu ëllëgee buñ ko fa suulee te amu fa dara waa Tiwaawan danañ fàttali ko Sëriñ Mbay kon li dawlati ba ci pouvoir ñi nga xam ne ñoo nekk temporel ci kaw ameel nañ leen xaq ñun itam waaye ñoom it ameel nañ ñu xaq waaw yii xaq nag ku mu daje ci yow foo jëm nit laa wax de waxuma rab nit laa wax bari na ñuy dox nga defe ni nit lañu te fekk rab lañu jikkooy rab lañu yoratuñu xalaatutu nit ay soas pire lañu bari na ci ñuy dox nga jàppe leen nit ndax kiñ naan intellectuel la te xamul yàlla fu mu ko teg diw intellectuel la te xamul dara ci yàlla xamul dara ci diine may fa moo tax l'islam ki mu compté nit xam nga dañuy wax ni nit ay garabam waaye bu nitewul rek musiba am bu nitewul rek dof loola bu ko defee ñun kenn ku ci nekk li nga yore ci xaq te war koo joxe dafa bari xaq jaamu yàlla te mag ñi daawuñu wàcc benn warugar te defuñu ko démb damay nekk ñëw ca conférence bale ci kër ga ma ñëw fekk place bi toog rek nga toog ci suuf ñu naan Cheikh moom bëggul àdduna bëggul dara te xamuñu cause bi tax ma def loolu sëñ Abdou Aziz dafa mës a yónni Jurbel lu ko yitteel ma dem Jurbel dellu si ci yitte bi de mu ngi ma toog di ba xaar waaye mu ngi sëgg ak di wax ak benn nit ma dugg si ci salu tàntaat ba rek jéggi benn nit mu siggi gis sama takkandeer ni ma sëriñ bu ma waxati yóbbante bi ngir yàlla baal ma xàq kooku nga jéggi ba niñ ko dajte ci suuf waxuma ko yóbbante bi te ñun
moo ma yónni woon ba tey ba niñ ko suule ci suuf wax ma ko soxla bi laajaatu ko itam ma jéggi moo tax ndax moo ma yónni moo sabab ma jéggi ko yenent bi dund na ba dem musta jéggi nit te ñun nag bu sëriñ si ñëw xajal leen ko bu leen ko jox la ko teelu nga daal di commencé nag nii xoolal dund nit ak nit koo mën rek wala nga tane ko rek noote ko wala nga def ko comme jàmm dund googu la ñuy dund te naan ay jullit lañu xoolal jéggi jumaa ku cay dem jéggi nit doo am yoolu jumaa mën nga am jumaa may doo am yoolu jumaa ku cay dugg jéggi nit doo am yoolu jumaa doo ko am dañ koy tere Serigne Mbaye nga baal ma si loolu nga wax léegi ci sa digganteeg sa baay dal na sa maam Moussa ak sa maam Sir Sidaaj Malick si dañoo dem ci benn tool sa maam yor gëléem gi di jéggi bi sa maam dégg jam ko mu ko di ko sikki mu bàyyi bu mu gëléem gi tof sa ñebey tool ba dagg ko waaw fekk ñu nga jëmoon Njaasaan waaw fekk boobu ñu nga jëmoon Njaasaan kon xam naa li may xool sa maam daal di jël bi mu sikkee dégg bi ba pare aw ci yoon wi di dem mun ko déedéet Moussa mun ko amul ko bu nu dem fenn mun ko lu tax mun ko dañoo tooñ te fii ñu tooñe bala nu fay jógee danañu gis ki ñu tooñ ba bal ko ak mbaa duñ dem te fekk booba gëléem gi daal cof rek ci ñebe ji ñu di fa taxaw lu commencé gul ba nëgën si tey ñu seen benn waay bu yor mbu mu weex fële mu ñëw dikk ni kee day Alaaji Malick ñëw ba ci moom dikk ni ko si Malick loo fii def mun ko man kat damaa tooñ te bu ma sañoon tey jii ki ma tooñ dinaa ko gis ba jégul ko bal ma mun ko loo tooñee mun ko laab gi kii waccoon gëléem gi cof ci ñebe ji moom laay xaar borom ba mu ñëw mu jégalu ko mbaa mu fay mu ko ma fay mu ne ko maa lay fayal sa bopp mbaa ma jégal la lu ci ay maa koy defal sa bopp kon boo waxee lii dégg nañ ko noonu. la mu ci xam nga la mu lekk dafay daal di nekk kattanu gileem gi bu ca waratee xaqu jàmbur lay war. demoon na moom Cheikh Al Hadji Malick mujj dundam lekkatul yàpp ñu defa ni def ko araamal déedéet fekk na nit ñi dañuy ruur te yëfi jàmbur ñaqu jàmbur la ñuy ruure mu bàyyi meew bàyyi yàpp ñu laaj ko lu tax mu ne comme que ñiy sàmm mënuñoo sàmm te yëfi jàmbur la jur gi di lekk kon Malick dootul lekk yàpp maanaam cercle boobu ci tànkol ñal waa France tugal bind waa ji ni na joxe xàq bi moomu ko yàq it wàññi it ci ay xam nga ñooñu ñu daal di defal ci say kayit yoo xam ni dafay am tâche boobu ëllëgee loo bëgg a def dafay manqué bi mu ñëw Cheikh Al Hadj Malick moom taalibi bi ni ko day si ci sa barke yàlla dimbale na ba jot naa li ma doon xëccoo Hadj Malick lu tolloog bi ñu julleeg léegi mu ni sëm ni teg ni ko bu fekkee ni yaa ko moom day lew na la waaye bu fekkee ni moomuloo ko di nga ko delloo fu Malick mënewul dara ëllëg dara ndax moo tax gis nga taalibe yaa ngi def njaaxu tooñ topp seen barke sëriñ ñu sukkandiku di jël ak ku jàmbur yi di leen jox yàlla xamul de yàlla xamul loolu comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bu kenn rëy làmmiñ jotee ak sa morom dara rëy làmmiñ ba ma jël yëfi jàmbur jox la ko bu ma la ko joxee daggitu safara laa la jox wóor na xoolal nag ñun ku ci sa sëriñ sant Mbàkke wala mu sant si nga toog ci yëfi jàmbur sukkandiku ci sëriñ ba mu nangu yëf yooyu jox la ëllëg nga defa ni yàlla dana seetaan loolu ngir barke sëriñ bi lu mu doon ci yàlla bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi bokkuñu fu ñuy xëye bokkuñu fu ñuy gonte sëñ Tuubaa def na ko jox nañ ko alal booba mu ngi Jurbel lekkul alal ja joxu ko doomam joxu ko taalibam ndax xamul fu alal ji jóge tubaab yee ko mujj jëlaat te ñun léegi ku la nuyu làmbul poos bi nga mere ko ñun am na lu yàlla dul jéggale mukk am na lu yàlla dul jéggale mukk déggoo ñu ne la dégg jëw yàlla dégg jëw déglu jëw nga njaaloo fanweeri njaaloo ak ñett moo gën njaaloo fanweeri njaaloo ak ñett yu mat sëkk mu wóor la ni njaala nga ko moo gënal yàlla nga dégg jëw ñun dañu naan jullit lañu mais jullit ci comportement la nekk nekkul ci kalaj ak solo ki kaalaa ki laafaaki yi nekku ci
ak kurus yu gudd nekkul ci loolu du jullit jikko la jikko la jikko la tey bokk na ci xàqu yàlla nga jàpp yàlla muy yàlla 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 lay doon ñi ci des ñëpp ay mbindeef la ñu doon est-ce que di ci ñoom la courant la ñëw na xam nga yàlla du yem ak kilifa yi te ñun Sénégal dem nañu bay wax bu nee na am mu am bu nee du am kooku cëru yàlla la du cëru nit cëru yàlla la bu ko Alaaji Malik waxee du dëgg du dëgg dana leen jaaxal ba ni bu ko Alaaji Malik waxee du dëgg du dëgg yàllaa ko moom cëru yàlla la na am fa ma shaa bul way fa ma shaa kaana wa ma lam yasha fa mumtaniun kayfa shaa takam walaw anna kulla alwara ajmau ala matlabin dunahu mastatam baal ma jazakumullahu anna xayra yàlla nee na bu adduna yépp daje woon ni diw nangam dana am yàlla ne bu ma nee du am du am bu ñëpp nee du am ma ni dana am ku ci mën dara boobu cër gis nga dañ naa bay tooñ Sénégal tooñ naa leen ci benn mbir moo xam ne bi dañ cee tooñ yàlla moo tax ma ñeme leen a tooñ yàlla yërëm ña ca bokk ñëpp batala joolaa ci ndogalu kenn la ah ndogalu kan la bu ma jëlee fetal wala puso rey sama bopp ku ma rey dama waaw kañ nag kon lu tax ngeen di jiiñ bato bi yàlla bato bi ñaata la daan def ñaataa ca dee kon kan la foofu maanuteeg yàlla fu suyee yàlla dafa seetaan maanuteem dafa suyee waaye du yàlla bokku ci sax ah trois yow ñetti tibb nga war a tibb nga tibb 10 boo fëree kana da nga topp sa te it gis nga li ñuy tooñ Sénégal li ñuy tooñ yàlla bari na Sénégal nag yàlla dafa leen a yërëmoon barki démb damay dem Louga fekk usine ba ñuy defar pour poudre yi lu ma ca fekk moom sukan njéeréer yi tim poudre man yàlla rek mën ku dul yàlla mënul du sotti xam nga sëriñ si sax ñaan lañu waaye sëriñ si seen bopp dañoo tilim yàlla du yekk ci ndab lu tilim xol yi moo jagatul kenn xoolal biru jotee ñun ñëpp ànd nañu ruuji toolu sëriñ Mansour mi ma ko sañ a wax mais est-ce que sëriñ Mansour ruuj na ci sunu xol yi génn ci lu dul yàlla wuy leen ba sëriñ Mansour laa ko sañ a wax biru jotee jël nañu ay camion fu nekk ñu dem fa ruuji toolam mais ndax sëriñ Mansour ruujal na yàlla xoli jaam yi génn ci ku dul yàlla wuy leen foofu bi ji jotee dem nañu ji bi ji jotee demal nañu ji ko toolam ndax ji na yàlla ci xolu jaam yi yii lañu war di seet waaw moo tax yàlla di wax ni fala tuti siwaahu bul topp kenn ku dul wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta doo bëgg kenn mbëggeel gu ëpp goo war a bëgg yàlla bëggeel gooy bëgg yàlla cay jiitu te koo bëgg na yàlla tax wuy leen bul ñaan kenn ku dul yàlla doo dem mukk ci réew du Alaaji Malik naan Alaaji Malik ay yaxa fa nekk bul tudd foofu demal ñaanal yàlla wala
nga ni yàlla ci sa barke bi nga defal jaam bi dootul barke Alaaji Malik barke bi yàlla ba ca ngay ñaan jëf ju sell ja ca ngay ñaan waaye dootul Alaaji Malik jaam simple la waaye dem ci Alaaji Malik yaa Alaaji Malik yaa nangam du jóg yii ci la réew mi yàqoo par benn te nit ñi xamuñu ko waxuñ ni boo fa demee ñaanal ci jëfam waaye doo ñaan ci juddu ba doo ñaan ci yax bi wala tatawakkalu doo wakkiilu wala ngay sukkandiku ci dul yàlla doo màggal kenn ku dul yàlla nga góor ga wax gis naa ni koo fi màggal jaam rek ngay nekk ci suuf ndax ab jaam la waaw koo fi yëkkati nu mu mënti toll ab jaam rek la rek nangu ko nekk nangu lépp jaam la waaw kenn rek moo nangu ak jaamam waaye ñu wuute ak moom muy Sayyidina Muhammad ba mu naan qul innama ana basharun man nit laa waaye ba mu ne yuuxaa nga xam ni tàqalikoo ngeen ba mu ne yuuxaa nga xam ni bokkatu leen fu ngeen jëm innama ana ñu naan yonent bi nit rek la mais nit rek la mais yuuxaa foofu la wuteeg sa baay foofu la wuteeg sa maam foofu la wuteeg sa sëriñ xaqu yàlla mooy nga di ko tudd foo toll yàlla nee na nu mu ko waxee woon sax wadkur rabbaka ida nasita fàttalikul sa boroom boo fàttee boo fàttee yàlla fàttaliku ko wala boo fàttee fàttalikul yàlla ñaari tafsir a fa nekk boo génnee ñi ci sa xol ñu dul yàlla wooma man yàlla ma ñëw toog waaye xajowu ma faak Abdul Aziz xajowu ma faak Alaaji Malik wooma wahdahu la sharika la foofu rek la xaj adduna li muy yaatu yàlla xajul fenn lu ci xolu jaam bu bokkaale wala ak yàlla kenn xaqullaahi bokk na ci xaq yàlla an tataawana maa al muslimin jullit yépp àndandoo jàppalante ñun nag dootuñu ay jullit waxoon naa leen ko sànq au départ ay tariqa lañu waaye dootuñu ay jullit ak i mbooloo rek waaye jullit yi moom déedéet tant bi tey bu fi keneen ku bokkul ci kii bi naan kii de tantu tiijaan yi la wala tantu nangam yi wala tantu nangam waaye tantu jullit yi la ñëw toog déglu yàlla xamoo yàlla dafa génn ci mbir mi yàlla waxul ngeen déglu ma alladina yastamiuna al qawla wax ji la déglu lu waaye bul xool kii wax bu ko déglul wax ja comme kay wax kañ moom teg ko nele mais déglul la muy wax waaye bul xool kay wax bul xool ndax ñuy wax dafa bari ñu ciy leble ak ñu ciy fay bor ak ñu ciy fayu wanzur li maana al qawl wala lil qaa'il sang banena jazakallahu anna xayran xoolal maanaa bi bul xool moo tax boo gisee boo déggee kuy wax te naan yàlla nee na bul seet mu sant seetal wax ja waaw waaye léegi boo ko defee ku santul si nga ne santul Mbàkke waaye déglul kay wax bu ne yàlla nee na rek déglu ko benn sëriñ dafa nekk ci benn daara di jàngale njàng ma aw yoon lool benn xale ñëw daal ni sëriñ bi lay laaj sëriñ bi nag moo gën a ñaaw ca taalibe yi ñaaw bi xamee ni loolu am na xale bi laaj ba ni kuy sëriñ ñu ne ko diw de mooy sëriñ bi mu daldi xale bi daldi bu bagaasam rek di dem mu ne ko ay doom kaay boo demee cib sën tànn la nga soxla rek la nga soxlawul nga bàyyi ko toogal boo demee cib sën tànn la nga fa bëgg rek la nga soxlawul nga bàyyi ko boo demee cib sën waaw moom nee na comme nga ñaawaay ba bu ko defee ñu taxaw ànd ñun jullit yi taxawal li yàlla bëgg génn fi li yàlla bañ waaw fexe baatu yàlla jëm kaw baatu jaam yi féete suuf yàlla royloo wuñu ku dul Sayyidina Muhammad mën ngaa sëriñoo ku nekk na Seex Tijaan nekk sa sëriñ na keneen nekk sa sëriñ jàppal ci sa sëriñ waaye royal ci rasulillahi foofu la yàlla joxañ biñ ko waxee Cheikh Alhaji Malick daf ni man day seexay sama sëriñ waaye yonent bi dama yàlla royloo kon ñun nañu roy yonent bi jullit yi fu ñu daje rek jëmmi yonent bi waroon na faa daje jikko yi ci yonent bi jullit bu nekk waroon naa jéem a am benn jikko bu ñu daje rek di rasulillahi
mës naa ko wax waa Tiwaawan ni man gisuma ku fi bëgg sëñ Babacar te kat sëñ Babacar man damay wax de ba tey gisaguma ku bëgg sëñ Babacar gisaguma ku bëgg sëñ Babacar kooku moom mën naa ci dóor paaka ma dóor ci kaamil ni gisaguma ku bëgg sëñ Babacar lu waay di wuyoo da koy nuru جزاكم الله Mansour baax na jërëjëf dama bëgg a àggale tuuti rek arrêté kon yonent bi la ñuy royloo yàlla ngi wax ak Seydina Muhammad naan ko qul waxal yow Seydina Muhammad in kuntum tuhibbuna Allah bu fekkee bëgg ngeen yàlla topp leen ma yàlla bëgg leen bu ngeen bëggee yàlla topp leen ma man yàlla bëgg leen ndax yonent bi sañ la wax ku dul yàlla xam nga ñun ñi fi toog kenn ku nekk am nga xalaat di nga génne sa xalaatu bopp waaye ndax yonent bi amoon na xalaat laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lu mu wax rek yàllaa ko wax la lu mu génn rek yàllaa ko génn yàlla wan na ko ci yi mu duggoon yépp di ca wane nite di mu duggoon yépp te jiitalul ci yàlla ni ko ci yàlla génnee ba mu naan dana yéeg xeer wa te waxul insha allah yàlla ni ko baax na xeeru jaam nga jaam la mu sonn ca loolu sottiwul yàllaa ci ànd mu sotti kon ñun war nañu roy ci Seydina Muhammad waaye ñu nan ngay royee koo xamul sunu doom yi kenn xamu ci yonent bi kenn ku ci nekk boo nee Bob Marley ñu wax la disque bi mu njëkk a tëgg ak ba mu mujj a tëgg kañ la dee ak fu mu dee ak nu mu dee ak nañ koy woye waaye koo ci ne rasulullah jàngoro joo xam ni kenn xamul fu mu wére te yonent bi nag dañu moo ñu war a gënal sunu ndey ak sunu baay te nag ñaar fukki maam yonent yi ak ñaar waxtu woo ko dee sikar doo ñàkk dépense dafa am fu ñu koy jaare nag waaye loolu it duñ te tëb rek jox ko xam nga loolu yomb na ma laaj leen xam nga yonent bi lañu wax ndax yéen kenn mës naa julli ci yonent bi mës naa julli ci yéen mës ngeen a julli ci yonent bi kan ci yéen moo mës a julli ci yonent bi waaw kan moo mës a julli ci yonent bi ci yéen ah nooy jullee allahumma nga wax du yow da nga santaane du yow du yow allahumma salli dootul yow moo tax ku julli loo yàlla nangul la nekkal ci duus dégg turu Seydina Muhammad neen allahumma yaa ngi ci sabe mais yàlla moo lay wutu yaa ngi ci duus toog di dem ginnaaw kër dégg turu yonent bi ni allahumma dootul yow ca biir duus ba yàlla moo lay jullil waaye yow julleetuloo moo tax yonent bi ku ko bëggul xamoo looy bëgg ñu ngi am benn pax moo xam ne da ngay sëgg sax doo ko def tibb ba doyal te ñun li ñuy def xamuñu ko xam nga yàllaa ngi wax naan kii xale la bàyyam jóge na fi alal ji moo ko moom mais xamagul alal bu ko jox mu yàq ko waaw mais jullit yi nga xam ni xamuñu kuy Seydina Muhammad ba tey dañ koy jaawale ak sëriñ si te sëriñ si mënuñoo dab Seydina Muhammad te duñ ko dab mukk ndax xamuñu ko ki xam Seydina Muhammad kenn rek la muy yàlla ndax boo ne allahumma wóolootoo sa bopp ci set te nit du wàññi darajay jàmbur waaw nit warta wàññi garaatu jàmbur kon yàlla mi xam Seydina Muhammad nga ni ko wuutuma ci defal ma ko ni nga ko bëggee
yéeme na yéeme na yéeme na yéeme na yàlla ñu yàlla defal tawfiq dañuy waxtaan rek nag lépp ngi ci loxol yàlla